xam nga ni Macky Sall honorable député rafetul député Macky Sall ñëwal fii assemblée Macky Sall li ko Sénégal lebal ci teraanga jàngal la def la ingénieur def la DG def la ministre énergie ministre de l'intérieur def la premier ministre def la président assemblée nationale def la opposant def la président de la république du Sénégal nga daanu ñu jox la roppalaan nga tuxu Maroc kenn topp la malgré li nga fi def lépp loolu la Sénégal lebal moom nag lu mu lebal Sénégal jàpp doomu ki koy jàngal politique dugal ci kaso bi ñu ni déet mu expliquer ko génne ko Sénégal gàddaay loo ko teg loxo ci këram xañ ko salaire ancien chef de l'état am di ko toñtoñee waaw dem ci élection ñu foog ni day dundal démocratie mu teg diil ak opposant ni waa Sénégal ñii laa àndal ñooy samay opposant nekk dañoo teg diil mu ñuy batee ba nit ñi bëgg a yeew mu buux ñu coronavirus tëj ñu confiné ñu atum lëm kenn demul kenn dikkul dajale suñu 1000 milliards ñu foog dañu koy jox teraanga mu permettre ay nit ñu sàcc ko loolu la fi Macky def ñu ni déetawaay Macky jàpp suñuy doom tëcc Macky yokk suñu dund jël suñu suuf fowe ko jël suñu aéroport dagg ko ay parcelles Macky jël suñu suuf maye ko Alassane Ouattara am na fi 5000 hectares doomam am na fi 5000 hectares gorom am na fi 5000 hectares jël suñu jëm ñaajo gi ba egg déeni biram ndaw ba gorom lépp ñu dagg ko ay parcelles jàppandala ay njabootam ñii am téeméeri parcelles ñii ñaari téeméer ñii créer entreprise Macky Sall xam ni ñi ànd ak moom ñépp ay sàcc lañu mu ni maa ci teg sama conco mbëllee alalu askan wi ay nit sàcc ko nga ni maa ci teg sama conco ñooñu sàcc ko doole leen def tus ñuy def manifestation ñu bind ko ci constitution bu Sénégal li ñu bindul ci constitution bu Sénégal mooy rey manifestant loolu lañ ci bindul mais dañoo bind ni ku bëgg a manifester nga manifester Macky Sall ni kenn du def lu ñu bind ci constitution bi kenn du fi manifester jël li ñu bind ci constitution bi daganal ko muy rey manifestant mujjul fenn waaw ay nit di disparaître ci nguuru Macky Sall mujjul fenn ñu nekk ci réew bu am droit ñi sàmm ak nit ak wareefam ak yelleefam Macky Sall jàppale la ay nit yu am seen ngànnaayu bopp di fital ay nit ñuy dee ñuy dugg ci auto police ñu jël ay pick-up yuy déparé siège APR di dem di aw ci kaw ay nit di leen massacre ñuy dee mu naan day def campagne téléphone bu ñu ko fayoon borom du campagne ndax bii manifestation yi metti daa coupé suñu internet waa ji ko doon defa ngi fii Moussa Bocar Thiam foog noonu la yombee ci moom gis naa ko muy jéem a expliquer ni Pastef gañewul Fouta ba ñu fekk ko fa dina xam ne golo ci ndigg lañ koy yeew fii Sénégal moomoo leen ko woon am takkatel ndomba tànk tax ngeen foog ni ay intouchable ngeen duñu leen ko pardonné dëkk bi ñëpp ko bokk.